xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy amati yéen ñi nga xam ni yéen dañuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xabaar la ci gën a fes nag dañuy daal di dem ci conférence de presse bi nga xam ne kii di njiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany doon na ko amal di janook li nga xam ne moom moo di taskatu xibaar yi waaye itam ak askanu Sénégal gis nañu fa ki nga xam ne nag moom moo di Assane Diouf nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee woon la lool ci xeex bu amee nga xam ne nag kii di premier ministre bu Sénégal doon na ko amal moom nag jamono ji mën nañoo jàpp ne wan na ginnaaw kookee nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye kenn xamul lan moo ko waral moom nag daal dinay ñaawlu li nga xam ne nag jamono ji moom mooy xew fii ci réewum Sénégal ci noonu itam ki nga xam ne moom moo di njiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi waaye itam ci li nga xam ne nag moom moo di inondation bu métti bi nga xam ne am na fii ci diwaanu Touba waaye itam ak dëkk yu bari fii ci Sénégal waral nag ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany itam di des ci li nga xam ne kàddu yi nga xam ne kii di Cheikh Tidiane Dièye yëkkati ni ko ginnaaw bi nga xamee ne dem na foofu ca diwaanu Touba ngir taxawu jafe-jafe yi nga xam ne waa Touba ñu ngi koy dund gis nañu liggéey ba nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye liggéey na ko foofu nga xam ne moom moo di ci Touba waaye itam gis nañu ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany daal di wax ni ki nga xam ne moom moo di Cheikh Tidiane Dièye kàddu yi mu yëkkati waru ko woon yëkkati mu di wax ne nawet bi nga xam ne nag ci la ñu daal di nekkul suñu nawet waaye itam moom Bougane Gueye Dany la mu ko ca tof moo di kàddu yooyu nga xam ne kii di ministre bi di Cheikh Tidiane Dièye yëkkati na ko waru ko woon na yëkkati muy wax ne nawet bi nekkul li nga xam ne nag moom moo di suñu nawet itam moom Bougane Gueye Dany ñaawlu kàddu yooyee comme na ko Cheikh Tidiane Dièye waxee